ألم يجدك يتيما وحده لا شريك له له الملك والحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. maa ngi sant yàlla di ko delloo njukkal di sàkku ndimbal ci moom di ko tuubal di muslu ci moom ci sunu ay bakkan ak sunu jëf yu ñaaw. ku yàlla gindi kenn mënu laa réeral waaye ku yàlla réeral kenn mënu laa gindi. maa ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ko di jariñ ñàkk gaa jaamu di lor ku yàlla képp rek dong. maa ngi seede na Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla na yàlla julli ci moom ak ci ñoñam ak ci saxaabaam te sëlmal ci moom sëlmal gu bari bari. ginnaaw loolu jaamu yàlla yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal yàlla. moom la yàlla dénk ñu njëkkoon ak ñuy mujj. suñ borom loolu wax wala xadd wasayna alladina utul kitaab min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. mbokk yi bokk na ci li gën a màgg ci li jaam bi di sàkkoo jege boroomam ginnaaw pas-pasam bu wér mooy sellal sa yéene ñeel yàlla képp. sellal mooy yuqu jaamu yàlla. sellal mooy ruuxu topp yàlla. sellal mooy caabi yàlla nangul la. waaye sellal mooy sababu pexe addina ak àllaxira. suñ borom nee na li ma digal jaam yi mooy ñi jaamu yàlla te sellal ko. suñ borom nee na waxal ne yàlla moom rekk lay jaamu te jëm moom rekk moo tax ma di ko jaamu. jël nañ ci Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yëpp mi ngi aju ci yéene yi kenn ku ne nag la nga yéene ci jëf ja moom nga cay am. mbokk yu tell yi mbokk yu tedd yi sellal mooy li ngay def nga jublu ci yàlla képp. yàlla rek tax ngay jëf. yàlla rek nekk sa jubluwaay ci li ngay jëf. doo topp yàlla doo jëf ngir nit ñi tagg la. doo sarxe ngir ñu wax ne da ngaa tabe. doo jàngale xam-xam ngir ñu wax ne boroom xam-xam nga. doo jaamu ngir ñu wax ne yow jaamukatu yàlla nga da ngaa dugg àddina. waaye lii loo ci def ko ngir jëm yàlla képp ak sàkku ngërëmam loolu mooy ak sellal. moo tax al imaamul Junayd radiyallahu anhu nee na sellal secret la bu dox diggante yàlla ak jaam bi. ba jaam bi li muy jëf malaaka du ko yëg ba di ko bind. seytaane du ko yëg ba di ko yàq. waaye bànneex du ko yëg ba di ca dugg ba di ko jengaloo. al imam abul qasim al xuseyri rahimahullah nee na sellal daal mooy li ngay jëf nga jëf ko te yàlla rek tax ci topp yàlla yi ci jëflante yi. imaamul xasaali nee na al ixlaas mooy li ngay jëf nga jëf ko te yàlla rek tax nga génn ci cëru bakkan ak gis ma ak déggtal. mbokk yi
bokk na ci li gën a doy waar ci li mën a yàq jëf muy ñàkkuk sellal te mooy ngistal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tere nañu ngistal wax ne sallallahu alayhi wa sallama li mu gën a ragal ci yéen mooy bokkaale yàlla gu ndaw. ñu ne ko lan mooy bokkaale yàlla gu ndaw yow yonent bi yàlla bi mu ne mooy ngistal jëf ngir nit ñi. kon mbokk yi nanu moytanu ko ngistal te it suñu jëf yi nañ ci moytanu koo sàkku cantug nit ñi. kuy sàkku nag ngërëmal nit ñi ci lu merloo yàlla yàlla bàyyi la ak nit ñi mënuñu laa jariñ mënuñu laa law. waaye nag ku sàkku ngërëmal yàlla ba am ko yàlla fëgal la ayu nit ñi. sunu sëriñ sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom de daraan yar ay muritam ci ñuy sellal seen yéene seen pas-pas te lépp lu ñuy jëf na yàlla tax. loolu ku xool am mbindam gis ko ci, ku xool ay ndénkaarim gis ko ci, xam ne xam-xam li muy baax baax, tudd yàlla li muy baax baax, jàng alquran li muy baax baax, jàng xasida li muy baax baax, jëf ci màggal gi li muy baax baax, du joxe meññitam lu dul daa ànd ak xol bu sell jëf te yàlla tax. nga xam ne yow li ngay jëf doo ci wut ku ko dégg, doo ci yéem sa bopp, doo ci aaw sa bopp, doo jëf ngir nit ñi doo ngistal. am na kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi daana wax ne lépp loo jëf ngir nit ñi gis ko yàlla da koy yëkkati ba nit ñi gis ko. mu doon ab dóom wala poussière yàlla pare na ci ndax sequt ak yow ak fay. lépp looy jëf ngir nit ñi dégg ko da koy siiwal ba nit ñëpp dégg ko. mu doon ab dóom yàlla amul la ak fay. mbokk yi nanu ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yàlla, nanu xam ne sellal du ay baat yu ñuy wax, waaye sellal ngir nit ki àgg fa faaw mu xeex ak bakkanam waxtu wu ne, faaw mu fuglu xolam, faaw mu dëggu ak yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. sellal nag am na ay màndarga. ba ca njëkk mooy nit ki bu xasee ne ci lu baax, ne ci jaamu yàlla, mu yemale taggu nit ñi ak ŋàññu nit ñi. Sëñ Tuubaa nee na nit ki li feeg àggagul ci tagg nit ñi ak ŋàññi nit ñi yem ci moom, ku àggagul foofu nee na àggagul ci yàlla, yow ku sol yàlla nga. waaye bokk na ci màndargay sellal yow daal nga bëgg ci yàlla nangu sa jëf, waaye doo bëgg ci nit ñi di la tagg. bari na ñoo xam ne bu ñu defalee nit lu baax, bu ñu dimbalee nit jàppale ko taxawu ko, bu leen nit ki santul ñu tàmbalee ñaxtu, kooko day wane ne li tax nga doon jëf du yàlla, kon cant nit ñi moo taxoon nga doon jëf. bokk na ci màndargam sellal mooy li ngay jëf nga nëbb ko sa kemtulaay kàttan. bu nu demee ci ndénkaane bi Sëñ Tuubaa joxe woon ba muy dem ci géej gi, bokk na ci lu mu wax ne na ngeen di nëbb seen jëf ju baax ni ngeen di nëbbee seeni ñaawteef, ndax nag jëf ju nëbb moo gën a jege ci sellal. mbokk yi nanuy sellal di beesal suñu yéene ci bépp jëf, ndax xol yi day soppaliku, bakkan yi day néew doole. léeg-léeg nga tàmbali jëf mu sell lool yàlla tax, nga dem ba ca biir am lu ci dugg ba tax jëf ji yàqu, ndax saa yoo ci gisee sa bopp jëf ji yàqu na. mbokk yi bokk na ci sellal nga gis ne yow li ngay jëf lépp ngëneelu yàlla la, doo aaw sa bopp, doo naw sa jëf. mbokk yi ci sellal dëgg-dëgg mooy ki am xel mu dal, ndax moom du xaar fayu nit ñi, du jàq ci ŋàññu nit ñi, ndax moom yitteem daal mooy ngërëmal yàlla. moo tax am na kenn ci gaa yu baax yi nee nañ man daal li ëpp lu may jéem a faj mooy sama yéene, ndax moom daa gaaw soppe ko lool. mbokk yi li gën a jafe am ci àddina mooy sellal. li gën a jafe mooy fexe ba génn ngistal ci say jëf. ku ñu wax Yuusuf ibnu Husayn nee na man daal damay xeex ak sama bopp ngir am sellal, léeg-léegi ma góorgóorlu ba génn ngistal ci sama xol, waaye ma jékki-jékki rek gis ne mu mel ne daa saxaat feneen yor beneen melo. mbokk yi imaamul Xasaali rahimahullah nee na sellal daal mooy li ngay jëf nga jëf ko ci yàlla. nit ki nag lu mu gën a jege yàlla ak sellalam gën a dolleeku. mbokk yi lii la Seexul Xadim
radiyallahu anhu yoroon ay saxaabaam. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa woote ci ñu defar xol yi lu njëkk ñuy defar biti yi, woote ñu jëf ngir yàlla, woote ñu sori ngisal ak aaw sa bopp, waaye woote ngir ñu bañ a sàkku ci jëf ji aw tagg ci nit ñi wala aw ŋàññi ci nit ñi. kon mbokk yi nañu góorgóorlu ci sellal suñuy bakkan, sellal suñuy jëf, te bari lu ñuy ñaan yàlla mu wërsëgaluñu sellal, ndax sellal nag ak maye la du yàlla di maye. mbokk yi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu nee na bépp jëf bu nit jëf luñ mën a doon bu am tak sellal jëf jooju ab pënd la du ko jariñ, te ku am xel nag bu jëf ba noppi te bañ caa jariñu te moo ko teg boppam, loolu yaakaar naa ko am xel du ko def. kon nañu moytanu ko geestu mbindéef yi, ku bàyyi xel nit ñi bu leen geestu nit ñi tax ngay jëf kooko nga àgg ci yàlla dana jafe. moo tax sëñ bi nee na wa man yakun lil xalqi saltifaati fi sahyihi fi biryaayan aati. nee na ki nga xam ne li muy jëf nit ñee tax mu di ko jëf kooku moom ngisal dugg na, te nee na saa yoo sellale sa jëf ngir jëmmi sa borom nee na nga am sa ngërëmal borom. kon mbokk yi loolu nañ ko bàyyi xel tey jëf te yàlla tax, te sellal sunuy jëf. Cheikhul Khadim nag lim wooteem bi yëpp génnul sellal. gis nga al iraadatu bi am murit génnee ak ximma gi ko suñu borom gi ko yonent bi wax ne ko nag ci yar ay muritam, loolu mooy al ixlaas. te al ixlaas mooy ñetteelu maqaama ci diine ñetti xaaj la: iman, islam, ihsaan. ihsaan mooy sellal, te mooy nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog yàlla. kon sellal dugg na. soo àggul foofu nag mën a jàkkaarloog yàlla, nga jaamu yàlla te xam ne yàlla mi ngi lay gis, nga yem ci maqaamam fuglu yàlla. kon mbokk yi jëf lu mu baree na ko sellee, wax lu mu baree naka doonee ci tudd yàlla ak wax yiw wala nga noppi. mbokk yi yàlla nañu yàlla may ñu fekke màggal gi te rafet ni ñu ko fekkee, te yàlla nañu yàlla may lépp lu ñu jëf ci màggal gi ñu jëf ko ngir jëmmi suñu borom, ñu jëf ko ngir jëmmi yàlla képp rek dong. xar yiñ ci rey ak nag yeeg alxuraan yeeg lépp na yàlla tax, bu yàlla taxul amul njariñ. kon ñoo ngi ñaan yàlla mu defal ñu ak dëggu ak sellal ci wax ak suñu jëf, may ñu ak dëggu ak sellal ci suñu yéene te laabal suñu xol. yàlla nga jëf suñu jëf yépp muy jëf ji yiw te sa jëm rek tax. yàlla boo def ci suñu xol dara luy nduru ngisal ak aw suñu bopp. yàlla nga laabal suñu xol ci ngisal, yàlla nga laabal suñu xol ci aw sa bopp, yàlla nga musal suñu laab ci wax lu ca ginnaaw dëgg, yàlla nga muccal suñuy bët ci wor, yàlla nga wërsëgale sellal ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin.